lalo mamobe kontone toni konton di mala ka fale dronko welcome back again kana Eco TV show la han bi analbadi mala rohiyatu toure aning na sister keno mi kata Zenabti bari sa tamen ken na sister keno da ngata drop le bari fana jane mbajam flo ko kono dron ko men dalta ka kala nyamen dron programme mo mi ko very interesting kala na pol natalena bin yalon ko keta blok mo kono so bidu nga min natalena wala by election ti mi nyanta kala nyi weekend na lati on the 10th be kala saturday ti NPP ning UDP kayaf kian kayaf wota fulanjang olbe kala kiba madi bojanna press release statement o mbo fana rida la lene aliyo fana jibe sabanjang olbe kala newspaper review ti ko bona standard for ya and in the point nani njawbe kala USA ni Venezuela la issue ti say center vitaka luli njawbe kala sport la karoti min yale qualify te kata semi final wala last one olbe kala menga nyame na brother police wol futuda ali fonko picture ba affaire ni ndai ba disseminate ka internet ko no science intenting ni ala keta sensation then from there mba call kum fala wolto rejano be doron ka fala doron aliyam follow TikTok, Instagram and YouTube and Facebook fana ndu fana mba sponsor la fana kumandila kana nanka na programme mutakata ka sponsor e blood mon koto sa ndur ganne mba jafal nga Zena fana blani mo le ñokonto Zena jërëjëf roxetatore asalaamaaleykum réewi Gambia man la seen xarit seen soppe Zena fii si Eco TV International seen programme leen taamal saa su ne Eco Show boo xamante ne Monday ba Friday ñu asile ko fii si Eco TV International da people search ñu asil loo xamante ne lépp loo xamante ne mu ngi xew si week bi rek neen tra ñu asil leen ko ñu fara pàcce ko ba léegi rek ma jël kàddu bi dee la ko roxetatore waay lu ma li ma di bàyyi xel ak lu ma gis comme ñu yëpp bu jotee nit ñi dañ di assister lu bees maa la gis yaa ngi ba di def boo demee da nga ñëwaat sa own style si 2026 léegi noonu la yàlla nga xeex a nit booy loolu rek nga ñu ne la pas boppa bi moo commencé remédi ok mbaadi ñoolu seen bi daal na programme moo ko rek the first one on the table wolbe kela by election oti imba kela kian kaya fuoti candidate so UDP ning NPP le kita ko di mi yalon ko ni ku ya beje kontano fana beje même ni ku yal karoti kalsulo mi banu sirinje NPP la candidate lem bar ala na tata mi jodo ade mom dafa gaaj so lo mo waral li konon tay duñ aga fini so mom dafa fekane ata min jodo atale ala ya ni yosamba ata dinam ka marioma wala tina bi ni watin kono campagne la bakeri bina election kelo on the 10th of November so sabante on ba duala alma tadula ni nyala bodula fana sa ñing candidates sol mi fana lota they are both aspiring candidates so yeah UDP ni NPP le we gël ko but ala la mi bina victorious so it will move la karola de UDP le candidat Suleiman ate benu siri nanu fam and then bring ala tambanta ya election do ken unfortunately amanna bi no so sa ñi mbat banu jef mi mbanta tenti say yaw sa wadati na election o kala ko tanke ning election o keta ala la fam wilan fata wila parce que previously nga interview la nu ataba confident ne kata ba bi ayoro rohina ku nek nak sa time su jotté xam nga ne so ñëwé pour interview ko ne dina am hoop ne waaw man bes bi su jotté man may win so amé ñom tan ñu sa gannaaw ñu la support full time xam nga ne dañu yaw da nga wone ne bes bi su jotté ya momat mo ngi am confidence te mom ni finami tam ni ñami tam ñi ngi amé confidence si mom parce que ñu ma jotta interview yépp lo di same thing lañ nek di bok dina win comme mom dafa nek candidate bo xamné mën na liggéeyam parce que gisoon na liggéeyam previously waaw comme dafa nek continuity kon nga nek na candidate bo xamné mën na liggéey gaay mi nek ci gannaaw xamna lu mu leen nek di jappal ak yoy so mom gaay mi dinañ am confidence ne ki suñ ko votalé dina def lu raw lolu so dal nañ sét ku gañu tam yalla ko yalla yédem ci Allah suubi séra ci kawam ñu gëna yoka ñaan rek gëna muñ nga xamantene yalla mom baken bu ñam dunda rek dina ñam dé ko yalla ko yalla yédem wali lu important ci yépp rek ku munta win ida UDP candidate la wala NPP candidate la mu def liggéey ak rek lo mo nek di most important fofu lo mo gëna important luñ mas tek lu tañu vote la pour nga def liggéey so suñ la voté bul clis kalas wala nga try to
defee neglect sa liggéey yow lu la fa teg itiyaara yow doo ko dara loolu mooy tax nit ñi di am confidence ci yow ñu mun laa vote waat for the next time waaye exemple like tey léegi ma jël exemple suma bopp parce que man am very serious ñu jël yow exactly ñu jël niveau la ñu def la like councillor of KMC exactly nga nekk foofu li kirin kalang yooyu non man su ma jëloon noonu ñu def ma councillor of KMC xam nga ne dinaa liggéey yam nga loolu sax yow da ngay nekk di jënd ci wingo maak ebe rek non donc yam nga ne dinaa liggéey ba yaa ne kon su ma liggéey woon Adam Joshua de Westfield dafa mel ni Dubai Vision 2020 Gambia dafa mel ni Dubai wala Westfield ak Joshua dafa mel ni Dubai loolu boobu in how many years nga koo def loolu mi ma seet maybe 3 years rek ma liggéey dëkk bi ma liggéey Westfield ak Joshua mel ni Dubai yàlla mu ngi xool de mu ngi xool moo tax ma ne la ni ma def council ñu seet baax na de baax na ku léegi ñu dugal si politique alright mbaɗi ngo ñinen ne first on the agenda di kiyanka ya fot fonko binaka ne election ñu sawo ka sutiyata ko liro sutiyata to ngolale nun fana nin do fana diam ta comme like ñoo xam ne dañ dee jaay seen vote am nga sa vote moo nekk sa voice moo nekk sa doole so jaay loolu noonu one day te léegi affaire bi nu mel yow exemple like nga dem jaay kii ni 10,000 nga jaay sa vote bi léegi lu ma mën a understand mooy lu la ñu war a jël seen vote si di ko jaay ndax like Gambie métti yaay Gambie moo tax ñu war a jël loolu di ko jaay wala seen bànneex la wala bu ñu dem bootali man la leen di xalaat daal xaalis boo xam ne benn fan ñaari fan nga lekk ko mu jeex nga banque roboire ak nga jël sa carte vote card bi dem votal ko xamante ne su fa toogee dina la njëriñ askan bi fanaa boobu moo gën de boobu moo gën kay waaye non sometimes comme ñeneen nii ñun dee xalaatee dafa xalaat yi nekkul benn waaw nit ñi koy daal seen xalaat yi nekkuñ benn waaw comme li ñu doon emphasize rek ñëpp ñu try génn ñu dem vote xam ñeneen ñi tamit comme ñu ngi register si kiyam foofu noonu waaye ñu ngi base bi nii so seen vote dafa count so ñu try rek ñu dem foofu noonu bu ñu wax ne comme man nekkuma foofu noonu suma gars yi am fa ñu dem vote so itam yows count so itam da nga war a try rek nga dem si nga register foofu noonu kay war ngaa sawar a élection su jotee rek nga jóg dem foofu noonu itam yakkarte fay so affaire bi daal noonu la every citizen conscious citizen and a concerned citizen war naa try mu jël vote am bi vote su jotee rek mu dem mu vote affaire bi daa noonu la so mbaɗigol bokum farawol to fulan jawamba kella minti walla NDP keɓa madi bojang ela ñaton ko press release kele batu jam fandintale bari matu ngari dale alfama please ko ya somara man janguma somara siso janguma somari alright isa matu ngari dale do man lifin sehat Okay. All right. Statement to unveil the record and counter the falsehoods of Honorable Demba Sabali. Go ahead then, Zagara. All right. The recent utterances by the so-called Minister of Agriculture, Honorable Demba Sabali, against His Excellency Keba Madi Bojang are not only misleading, but deliberately dishonest. They reflect desperation rather than facts, propaganda rather than truth, and personal bitterness rather than political maturity. For the avoidance of doubt and for the sake of public record, it is a blatant lie for Honorable Demba Sabali to claim that President Adama Barrow has never won an election in Jambur and the home village of His Excellency Keba Madi Bojang. Since the inception of the National People's Party, NPP, there has been no election in which President Barrow or his candidates lost in Jambur. These are verifiable facts, not opinions. If Honorable Demba Sabali is genuinely ignorant of this reality, he is advised to consult the Independent Electoral Commission, IEC, instead of misleading the public with careless falsehood. Honorable Demba Sabali's statement is born purely out of desperation and political insecurity. His Excellency Keba Madi Bojang remains a blessed son of Jambur, Komba South, the West Coast region, and indeed the entire Gambia. His acceptance, relevance, and service to the people stand in sharp contrast to the noise of those who hold office but lacked impact.
let it be clear, let it be stated clearly, Honorable Demba Sabally cannot measure himself against His Excellency Keba Madi Bojang, not in character, not in service, and certainly not in contribution to community development. While His Excellency Keba Madi Bojang has consistently stood by the people, empowering youth, promoting peace, and responding to community needs regardless of political gain, Honorable Demba Sabaly's record tells a very different story. We call with shame how the youths of Demba Sabaly's own constituency organized a peace tournament aimed at fostering unity and harmony in Fonyi Bondal. They officially reached out to him for support as their minister and as a bona fide son of the soil, yet he ignored them completely. That single act exposed his lack of commitment to peace, youth empowerment, and grassroots development. In contrast, when the same committee reached out to His Excellency Keba Madi Bojang, barely 3 days to the final, he responded positively and decisively, ensuring that the youths were supported and empowered in a community that is not even his own. That is leadership, that is statesmanship, and that is service beyond politics. It is therefore a tragedy and a shame that a state minister entrusted with public responsibility would resort to lies against a man whose record speaks louder than propaganda. His Excellency Keba Madi Bojang is an icon of humility, service, and credibility. Honorable Demba Sabally unfortunately represents the opposite. Title without substance and power. Let this statement serve as a clear warning. This is the first time we are responding publicly to Honorable Demba Sabaly's reckless attacks. Any further falsehoods against His Excellency Keba Madi Bojang or his party will be met with facts so damning that even those who currently trust Honorable Demba Sabally, including the President himself, will be compelled to reconsider their association with him. History remembers builders, not noisemakers. The people honor servants, not liars, and the Gambia knows the difference between an icon and an imposter. NDP Media and Publication, 6th January 2026. Yeah, I know. The Monica statement, Monica sent public sent press release. Comme Demba Sabally dafa wax ci Keba Madi Bojang wal ñom ñi ngi claim ne loolu nekkul dëgg parce que am Keba Madi Bojang mu ngi woon NPP yo so foofu noonu depuis moom mu ngi foofu noonu comme xam nga moom jàmbur la dëkk waaw so foofu noonu mu ne comme NPP dañ dee win foofu noonu so affaire bi daal dem na ñëw na kii Demba Sabally wax na Mamadi Honorable His Excellency Keba Madi Bojang ñoo tamit génn nañ comme lu ma read right now rek ñu claim ne right it is false nekkul dëgg kaa bi dafa daas il est grave léegi ñu xaar kii tamit Demba Sabally Honorable Demba Sabally what will be his response again but then at the end of the day ñoom ñaar yëpp public figure la te Demba Sabally ministre la léegi kii tamit he is running for an office which is the 2026 man la 2026 bii nii. kon naa la at bi amul at bu ko daa 2026. about yàlla ñëpp ñu fekkee ku ba mu jeex tàkk. waaw yéen ko fekkee incha allah so ñoom ñëpp comme interview fa la ito bimu public figure li bimu ay public figure la muti daal so in order ni ilafta coming like you gain respect from the people. Then you find la naka diam ye fam calculate ngata nyimmi fo follow nga jibe nga la bondi mol bala fala is it fact wala make fact kuma la mi yalla ni nga fo to nya yakale bang ani mbol ba passive la nya dile e nyento be calculate I am not saying that keep nyim Honorable Demba Sabally mi fo I believe I'm not saying it all different but coming like ma example di kanda e kam fa ba sometimes mol ni ko mol capacity ani ite fon ite ya intent nyame am ka kekile yo so fofu dal la nek di waxe so ñom ñaari sen affaire dal ñom ñep mag len te public figure len so dañu wara try affaire yi dal comme ñu façon wax yi ni ñu avoid ko
parce que nit ñaa ngi leen nii xool tey Kéba Madi Bojang ak nu mu munti mel time boobu noonu mu ngi woon NPP. soo léegi mu génn NPP te bu loolu ku bëgg a yaa ngi join parti exemple ma am sama own parti nga join foofu noonu yaa ñëw nga join moo bëgg a génne tamit nga génn léegi soo génnee foofu noonu with respect bi mooy continuer exactly ñu doxal ko noonu rek comme koy maa ngi yore suma office man tamit suma ay bi si di seen office boobu noonu la nekk waaye ñoom ñaar yi daal comme li ma nekk di wax rek nañ try rek respect bi daal mu daw te ñu bàyyi xel ne tamit comme ni ñaa ngi leen ñuy xool ñoom ñaar yëpp public figure leen kii mu ngi yoroon front office kii mu ngi si government already he is a minister so affaire bi daal nañ bàyyi xel rek then from there mbita sabanyoto mbekela newspaper review ti mga newspaper for review fana sabati the standard yana the point ibul ko din chodi ngembul ko din chodi ani ngana fore ya fana sa badati la mintu dron wala the standard ti First Lady donates over $1 million cash materials to first babies of the year. New economic commander takes over. 7 killed in Farafenni Road accident. GRA to collect over $27 billion in 2026. Group proposes lowering voting age to 16 of local government National Assembly election. Former aspirant of BAC chairmanship forms movement to contest presidency. Alleged gang remanded for common nuisance at Kunkujang. NDP leader explains split with NPP. Mbadi ngolo nyina the Standard newspaper di. Fulan ngolo wekel the Point newspaper di. Madi blast states for failing to sustain citizens on migration. CGG calls for voting age to 16 years in local parliamentary polls. GRA to collect $27.5 billion revenue in 2026 as authority records 21% growth in 2025. Barrow welcomes new economic force commander. Vice President Jallo launches book on history of public health in the Gambia. Info Minister debunks claims of migrants receiving €600 per month. From using AfriMoney to house keys, official makes customer a house owner. Badingol ñeneen the Point newspaper di. Sabanjom Mekela Labonti, Ulanda Foreya newspaper. Consumer Protection Commission calls for state support to stabilize and grow cement industry. GRA offers support to informal businesses, urges them to formalize. 222 migrants evacuated from Jinak Island. Imam voluntarily submits to investigators. Burkina Faso authorities foiled alleged assassination plot against President Traoré. Center for Good Governance advocates lowering voting age for democracy sustainability in Gambia. Tribute to the late Mr. Halifa Boubacar Ba. GRA offers support to informal businesses, urges them to formalize. Mbadingol ñeneen da Foreya newspaper ti léegi si li fi nii yëpp newspaper ñettee yëpp fii nii naa ñu wax si affaire bii nii boo xam ne tamit dafa doy waar daal te dafa saat bu nekk accident bu happen Farafenni noonu gis naa nataal yi oto bi sax bu ko xoolee sa bi lay it is very sad nag daf yëpp ak rombul accident bi daal nu mu xàppee dafa serious trop 7 people ñoo dee foofu noonu moo warawula wala foote ñu yola je alma ale ila kaburo sumayandi almi taadu la ñi ñaale boolu laan mbada nga dawda parce que man tamit mënuma ñaan du baax ñu wax tamit si first lady bi gis ne ne every year at bu ees bu nekk fa naa xale bu juru 12 fa ko rek nga am surprise man tamit waroon naa juru 12 te si at bu ees dama war a dee lu ñoo def lu ñoo def pour nga ri incarnate dañoo jël paaka
ñu reere rek nga incarnate maa ngi xam ne sorry incarnate non dëgg maa ngi xam ne Rohey daf ma bañ danga bëgg a judd fa si 12 thank you very much so solution bi laa isil lu nekkul bugguma la ni so pour sorry incarnate rek nga gis nga mun a first lady bi mu jox ma dara man tam thank you léegi moom laa isil solution nga ne dama bon yeah so ñii tamit lifin bi is a good move daal is a good move all the us is a good move waaw loolu tamit ne si wax first lady bi ne loolu lu baax la ndax xale bu nekk juddu at bu yees boo xamante ne ñëpp loo leen dee ñaan yàlla because yaay sax dañ dee make sure non si dañ dee tracer level best pour xale bi juddu 12 o'clock kat kon non si dañ dee make sure pour xale bi juddu 12 o'clock kat pour ñu waaye loolu tamit ñu si sant suñ first lady bi di ko ne jërëjëf si loolu ndax gis nañ fu mu taxaw dimbale na jigéen yu bari ak seen doom yi asi leen ay bagage lapitaan di ko wax foofu tamit jërëjëf du ma si mën a sori noonu bu baax rek every year yàlla yi ñu ngi la aado la daal fii leen ko fekka bi even the former first lady tamit daf ko def so ay xam naa ne tamit I believe ne even keneen ñëwaat the same thing la it is a continuous process keneen tamit bu ñëwee the same thing la so foofu daal ka gaa ñu ngi def loo xam ne dafa baax parce que nga nar a wasi nit mu asil la bagage even benn pampas la is good chocolate of du benn pampas kese so foofu daal baax na léegi ñu move forward ñu dem to the fourth one on our agenda mu nekk Venezuela ak USA xam naa mun loo mën a wax Venezuela waxal Venezuela te laa mi ngi set na but affaire Venezuela daal balaa ñoo sori foofu noonu ñu ngi amee vidéo bi xaaral ñu teg vidéo bi ñu seetaan tuuti foofu noonu balaa ñoo comment Trump put the president of Venezuela in a Nike tech and is shipping him off to New York, triggering cheers from some members of the public. Is this just a coincidence, or is he pulling some kind of double troll? Since the arrest of the Venezuelan president, people on the ground have been going wild. Many have gone live, showing street parades with crowds chanting slogans. Even in Miami right now, people can be seen celebrating. Many feel that they've finally been freed from someone they viewed as a dictator. Trump also stated that the United States will now temporarily take control of Venezuela until they are able to find someone to serve as a new president. But this has made many Americans very unhappy. Multiple countries, including Russia, Iran, Cuba, and even Brazil, have publicly condemned the action, calling it an overreach. They criticized Trump's move, saying he never should have gone there and done this, and argued that it constitutes a crime. There are also many who remain frustrated with the United States playing the role of world police and intervening in other countries' internal affairs. Large-scale military operation conducted by the United States. The action involved Delta Force, an elite unit of the U.S. Army specializing in counterterrorism, hostage rescue, and the capture of high-value targets, according to official sources. U.S. President Donald Trump confirmed the operation in a post on social media. Trump did not reveal the couple's destination or provide further immediate details, promising a press conference at his residence in Mar-a-Lago. Explosions were reported in Caracas and other regions, mainly hitting military installations such as the Fuerte Tiuna complex and air bases. The Venezuelan government declared a state of emergency and condemned the action as a serious military aggression. Vice President Delcy Rodriguez said she was unaware of Maduro's whereabouts and demanded immediate proof of life. The operation comes after months of escalating tensions with U.S. accusations that Maduro leads a narco state and evidence of electoral fraud in 2020. The Venezuelan leader faces... Alright, Bari Jubair Lalo, comme Alia ñam vidéo de dara. Li Venezuela ak USA seen affaire bi daal comme ni nga ko gisee ci vidéo. Ñeneen ñi génn nañ ñu bari génn nañ ñu ngi jaajëfal kii Donald Trump daal ci action bu mu jël foofu noonu parce que comme dañ feel like now they are free of dictatorship comme dañ feel like ne Venezuela président Maduro dafa dictateur la daal so ñeneen ñi comme ñu ngi tànn Donald Trump foofu noonu waaye ñu bari tamit ñu ngi claim ne daal comme Donald Trump lu mu nekk di def nii comme dafa overstep mu ngi def boppam comme world police la mu dem to another man land
di lifin foofu noonu ñu arrest ko foofu noonu te tamit ñu ngi attaque seen certain military bases yoo xam ne comme nit ñi ñu ngi wax ne dafa agressif trop waruñ koo def so right now sax seen comme ko gars am président comme ko léegi arrest nañ ko so dañ am state of emergency vice président bu jigéen ñi moo nekk over now moo nekk di act foofu noonu so affaire bi da yal na yàlla tuur si ndox bu sedd rek waaw parce que ni mu nekk di demee ñii tamit suñ frustré comme ñi ngi blow out seen military bases yi nii so mun nañoo fight back so loolu te loolu fan la moo dem result wala moo dem result so foofu lañ bëgg a àgga daal yal na yàlla def foofu noonu ndox bu sedd yàlla fa yàlla tuur ndox bu sedd na press release tamit President Donald Trump declared on Tuesday that Venezuelan's interim authorities will turn over 30 to 50 million barrels of high-quality, previously sanctioned oil to the United States. In a post on Tuesday's social, Trump stated, "I am pleased to announce that the interim authorities in Venezuela will be turning over between 30 and 50 million barrels of high-quality sanctioned oil to the United States of America." The announcement follows a recent U.S. military operation that led to the capture and removal of former President Nicolas Maduro, who now faces drug trafficking charges in the U.S. Delcy Rodriguez, Maduro's former vice president, has been sworn in as interim leader. Trump indicated the oil will be sold at market prices with proceeds benefiting both nations, and directed Energy Secretary Chris Wright to oversee the transfer immediately. Analysts note the volume could generate 1.65 to 2.75 billion US dollars potentially, easing global oil supplies amidst ongoing developments in Venezuela. In a recent statement, so 30 to 50 barrels of quality oil. Then Gambia benn barrel. Wow. Because ñu dañ manqué la barale wuñ kay ñu benn barrel boobu kay dina ba 30 to 50 barrel of oil both from America Donald Trump boobu bari na trop bari na definitely trop war nañu gestu so defe naa bi ak bu mu def foofu noonu nit ñaa ngi ko term as ne dafa overstep parce que it is another man's land so it is what it is bàyyi ko noonu rek. Then from there ñu dem ci affaire sport bi ñoo xam ne dañoo lifin i ba di qualify ta pour quarter finals la list na le picture jetenti Sénégal lañ Mali, Morocco, Cameroon, Egypt, Nigeria, Algeria, Côte d'Ivoire, Ivory Coast ñu lañ Timothy Miyale kata quarter finals. But now, our neighboring country, Senegal, they are really doing great, definitely. They are trying really well. Senegal, that foog naa ne this time tamit maybe am naa Gambie bu fa nekkoon Gambie dinañ bind koom bi waaye comme que Gambie nekku fa léegi Sénégal dinañ am chance léegi benn lañ ana ko ne léegi benn la so I believe ne waaye daal suma dëkk su fa nekkoon si laa doon gën a comment si laa doon gën a am lu bëri lu ma fa sànni waaye suma dëkk nekkoon dégg nekkale ma sa loolu nekkul si xol bi ndax man na xari dañ ma dégg di mënu maa jooy rek waaye ma mënoon a jooy rek ma jàpp a jooy metti na ma de maa ngi am it naara mu cuut la rek nga ñi dinañ gën a yow waaye non de la ñoom it yal na leen yàlla may ndam rek ñoom it yal na leen yàlla am nga ku nekk koo toogal ngay doole waaw so ñu tamit Sénégal moo nekk suñu neighbors yi ito leen si ñëw di Sénégal mais koy fa la ñaan so relationship ba témbale and we have a lot in common wala ne ko Sénégal bi regardless alaw mari dron ko ñu beta ku ni Sénégal bi ndatoron bi tan ko ko suñu nga ta ya ba kelo
and mu fa nag am na xamoon da nga ko dee gis ka benn fan moo fa nekk fële la jógee is it Congo DR Congo la jógee ne ko ku dee taxaw noonu exactly ku dee def lifin of kii nii Patrick Lumumba waaw mu ngi nii correct xam nga mu ngi amee statue of lifin boobu noonu fa Patrick Lumumba defam boobu bu mu def nii waaw maa ko gis mu ngi taxaw de bañ a muur exactly no this man no am na stamina dëgër na kii war nañu jàpp ñu man su ma demee may def nii kii dafay taxaw di whole 90 minutes du ma muur du move dara Lumumba has streets named after him no Patrick Lumumba daal jàmbaar la in Serbia Ukraine Nigeria Morocco Ghana Belgium Egypt Iran South Africa Uganda Burundi Kenya Ethiopia Haiti Zambia Zimbabwe Germany Iran Mozambique Tanzania Cameroon no stala kii Patrick Lumumba ko dafa nekk legend na legend of Africa la yeah te kii ku nekk di ko lifin nii foog da comme danga ko mën a wax ne mu ngi pay respect to him so ñu mën a taxaw noonu waaye am na fu ma ko feel daal gars buñ play ak I don't know it was Algeria or exactly it was Algeria so gis nga bu Algeria comme si last minute yi rek gaa ñi ngi woon 0-0 so si last minute si Algeria score so booy bi ñoo taxaw si kanam mi kii nii góor bi day def symbole boobu noonu mu ñëw taxaw li fen si kanam maam moo tax muy dem jéem a def style boobu noonu ba muy tëdd muy def nii man bi mu broke down wallaahi mu jooy foofu daal feel naa ko trop doo game la waaye comme sometimes certain ñaawal mu fa waaw daf dee dugal nit def ne te boobu country yam la waaw ñoo doon play so te right now ñoom gars yi génn nañ si liste bi ñoom nekkuñ foofu waaw regardless ba léegi ñuy def so salaatu sum te yàlla moom mu win best fan am nga dañ dee développement so Almaty best fan ñu win style nag Morocco Morocco foofu fekk te Morocco tamit jox nañ ko permission foofu noonu pour mu stay foofu noonu for the end of the match bi yëpp comme ay AFCON bi yëpp tournament bi yëpp foofu noonu so deserve na ko daal deserve na ko kuy taxaw fa 90 minutes xam war nañoo dem moom lu fi ñëw de foog man foog nii man am naa confidence te I know I can do it dina ko def ay nga commencé waaye mama Santa Touré nga naa man ni Mor déglu ba Mor ni kala karanta man karam Mor ñun du ma sisé de duñ photocopie original la tey nga ma sisé ko non ko la am dina leer ko bi ay tan bi on ko dina leer suñ paré su after programme bi ya ñu dem ñu def ko bala roy ñu dem ñu def yow yaay daw baax na ba léegi yow xamuloo ma ok mbari ngolu mbita fonkoto the last one mikela picture of the year picture of the year 2026 na Gambian police officer at a grand wedding ceremony come the picture and the lady you fonkile very beautiful and stunning lady yeah definitely Assistant Superintendent of Police Joseph K. Mendy of the Gambia Police Force GPF tied the knot with his beloved Mary Mendy in a stylish wedding ceremony that captured hearts across the community. The groom, a native of Yuna village, appeared resplendent in his full GPF ceremonial uniform, embodying the core values of honor, discipline, and unwavering dedication to national service. His striking presence in uniform underscored profound pride, personal sacrifice, and loyalty to the Gambia. Beyond a traditional celebration of love, the event represented a poignant union of personal commitment and public duty, seamlessly blending family legacy with patriotic service. Friends, family, colleagues, and villagers gathered to witness the graceful occasion, hailing it as an inspiring example of balancing heartfelt devotion, or if at home,
with steadfast responsibility to country. Dafa nekk loo xam ne comme dafa interesting am very very heartfelt te maa ngi ñaan dama baal fana seen union bi yàlla mu last long forever till eternity dem forever insha allah. kii dafa nekk ni ko xamante ne dafa respect boppam respect lu moo sol respect lu moo liggéey soo gisee su ko neexoon mu naan ba tey su ma bisi takala ma génne si beneen outfit waaye mu xam ne police da mu ne suma bés bii ni lii laa liggéey uniforme boobu laay sol dem takki suma jabar yal na yàlla barket sëy bi yàlla def la ñu am jaboot yu bari lu gën ci seen diggante yal na ko bon bi yal na yàlla gën koo strongal daal man moom loolu rek laa am pour lu ma faa saani ba léegi ñu delluwaat si suñu beneen topic ku nga yow tey da nga xiif overheat foofu moo nekkoon the last one sorry foofu the last one bi maa ngi la doon nax yaa ma doon nax mari mo sa mbital la bonto jola ita banna jola adama barola julo ay julo me mini banko karana woni jawara min ji ya jammela julo bina kanyana sanji tadul yamma mu kanya di bam o man ke kanya di bay ni ama choko si dum rebe mani ndoro yamma sabali ba fole ko adama baro silo dada ay mu silale dada sira kuntundi ye wala dada e julo me ta julo te banna mari jibel la ko mala video nyamendo ñene finke mamadi kuranti ay min fojeda ko his excellency president arabaro julo mi ronta ala ñi fonko 10 years kono way ya jambe ni former president ya jambe ni sa dawda ka ba jawara julo ni yebi ka fu president baro ta yobe ko val ifay ko ni ko mo fodo de ba sa ba ne fintina mo do men ko mo fol ay fintina afako ay silo de da tente so Mamadi Kuram bole emphasize kandal tente si loolu la nekk di wax sam badingol a felti nata programme o bandulato ka fale dron ala barka bake ala love me support la ala for favorite lang rohiyati touré ngana mani mo morning kala karanta aman karamo ngala sen de jantenti loolu la hande bon kan so ko minum yalla bi je ko control mu dabot ndata lu faale la ila had la be bon la bem la yana bul am jëkkër bu santa daaw yow man la mu sant daaw na ko ci ma def ko touré na ko ci xana ko ko ci la yow def la daaw kon ay di ci dan toni touré baax na nañ sa ay bay ko baax na suma tana dama suma sant fuñ ko day wacci touré ngana man ni mur ni kala kan ta man kar mur kala bi lay jël rek ma tu baax na kon man na la commencé di ragalé ci xel ma commencé di ragalé rasulullah wala ma digolu ka fale dora la barka ba ke fendi nata programme bandulato aliat pour nga follow Facebook TikTok Instagram and YouTube no bi nga mi sota len num wala ba election to min bina kala simiti lum inshallah ki nga kaya fuoti NPP ni yuri bitema fulan jaw ke ba madi bo janna statement wala sabanyo ke newspaper review from Foya Standard and in the Point newspaper nanu kita USA ni Venezuela issue nyeti luli ñon kita sporti mi ay tata quarter final last one wala picture of the year mi futu sito mi yalon ko kita na brother ni na sister team last one wala Mamadi Bojanti ku Mamadi Kuran sorry Mamadi Kuran na fon koti kuma county mi kenu foni so ala baraka bake for next time inshallah jana bisado Zainab ya fo molle bye bye jërë ngeen jëf réewi Gambia li leen amalo Eco TV International People's Choice ndax wax neen leen rek lépp loolu leen bëgg a xam rek toppaleen Eco TV International di ngeen gën a xam luy xew si biir dëkk bi kon maa yéen ñu naat yéen waat ba Friday inshallah bye bye see you ciao ciao